من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi nuyu di siyaar di ñaanal sëñ Mountakha xalifa général kulu murit mu yàgg fi loolu tànn ko bu wér ba ñenn ji maam liggéeyal ko maam di Cheikhul Khadim mu def ko tànn ko murit yëpp di ko ñaanal tamit sëñ Amdi Khady Fall xalifa général kulu Baye Fall moom tamit yéen a ji mu am liggéeyal ko maam di Cheikh Fall mu def ko tànn ko Baye Fall yëpp di ñaanal suñu kilifa ku baax gi toog mu sëñ Bassirou Mbacké moom tamit di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànn ko bu wér yëpp yéen a ji mu am liggéeyal ko maam ji ma def tànn ko taalibe yëpp di nuyu waa kër gi yëpp di tubaab bu baax a baax a baax a baax ci kàddu yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati muy kàddu yoo xam ne ñu ngi jóge ci jëwriñ ñu di ko yëkkati muy kàddu daara yoo xam ne dañ koy fesal suñu kilifa gi yu baax gi toog suñu kanam nga xam ne moom dañ ko bëgg ba nga xam ne amuñ ci sago ci moom xam ne waa daara ji moom lépp loo xam ne ñu koy sumb rek wala ñu koy def rek daan ci jéem a xool nañ def ba sëñ bi yëg ko. ñu ngeen ni ziyaare bu baax a baax di beral ab ziyaar suñu kilifa gi toog di Sëriñ Basiiru Mbacké ñu ngay ziyaare bu baax a baax a baax a baax si turu waa daare Nuuru Daarayni gépp ñu ngay ziyaare bu baax a baax a baax di nga jox sa wàccuwaay bu wér-wér maanaam comme jëwrin wax na lépp liñ si dolli rek mooy yokkute gi nga xam ne gis nañ ko bu baax a baax a baax si biir daara ji ndax tamit depuis ñu bañ fi dagg ñëw ba léegi boobu ba léegi ak yokkute rek lañ fi gisuñu fi mukk ak deltu ginnaaw xanaa dañuy dagaan ak ñaan Mbàkke nga ñaanal daara ji bu baax a baax a baax ba fépp foo xamante ni ne ña ngi fay dégg daara yu mag yi ñu dégg leen ndax tamit am nañ ngëm-ngëm bi am nañ ko bu baax a baax a baax xanaa nga ñaanal ñu bu baax a baax a baax yokkute googu ñu am ko yow ñu ñaanal nga yàgg fi lool te wér te tamit nga ñaanal tamit suñ soxna yi nga xam ne ñoo nekk si ginnaaw nekk si koñ bi di ñu dimbali si lu baree si biir daara ji ndax tamit bépp matériel boo xamante si nii ne daara ji am na ko seeni ñaar fukk ak seeni fukki dërëm yi nga xam ne ñoo ngi ñu koy jox si lañ koy jënd kon tamit ñoom it na ngeen ñaanal bu baax a baax a baax a baax bañ koy gën di man ñoo am yokkute bu baax a baax a baax a baax di sant bu baax ñi nga xam ne tamit ñoo nekk bitim réew ak fépp foo xamante si nii ne rek fara mamu daara ji nekk gis nañ tamit addiye ji nga xam ne ñi ngi koy dugal si biir daara ji mu am solo trop wax dëgg yàlla ndax tamit membre bu si nekk dañ lay sas te sas yu ñu la jox da nga koy joxe ñu nga koy seedal bu baax a baax Mbàkke ñu ñaanal la bu baax tamit nga yàgg fi loolu te wér Mbàkke jërëjëf. li nga xam ne moom nga leen jiite ni seen kanam. am na di jëw ni topp sa gannaaw. ñu ko seetlu bu baax. saa yu benn ko tàmbalee daf yàgg na. waaw bu ne day gën a jëm kanam. loolu tam seen pësëf rek ko waral. ak seen bëgg sëriñ bi. ak seen bëgg xasida yi. ñu ngi leen di ñaan ci daayira bi daare ni jëm kanam bu baax a baax a baax. suñu borom yokk leen. yokk seen xéewal. sëriñ bi nangu leen seen liggéey. ku leen xam ku ne xam bëgg xasida yi ngeen. bëgg xasida yi ma bëgg sëriñ Tuubaa rek. nag yàlla taxawu leen. dafa leen tawfeex saayir baasin. daayira bi jëm kanam bu baax. at mu ne mu gën a yokk. suñu borom àggal seen yéen yëpp itam. yéen ci yéen lépp suñu borom àggale leen ko. àggal taxawaay yi. xool seet na bu baax ndax taxawaay mën na sëkk parce que itam mën na sëkk. jërë ngeen jëf. ñu teewaat ko fi na ngeen déwén. suñu borom fajal leen aaj yëpp. allahumma amiin jërëjëf Mbàkke jërëjëf kon ku si nekk fu waay nekk rek xanaa dañuy jébbal addi yi pare fu waay nekk mu tàggal sëriñ bi def ñaan. xeeb nañ ko trop tamit wax dëgg yàlla xeeb nañ ko lool wax dëgg yàlla waaw xeeb nañ ko lool wax dëgg yàlla Mbàkke waaw xeeb nañ ko trop waaw jërëjëf waaw ndeysaan Mbàkke kon fu waay nekk rek na tàggal sëriñ bi def ñaan amin amin ya rabbi allahumma amin amin ya rabbi
منه إلى ما شاء وفي السماوات amiin amiin لا يغادر السماوات amiin Mbacke jërëjëf amiin Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf وكيد خيره وكل يومين بأمنا خديجة الأب الأمان في العلم والأدب رب والعمل بأمنا عائشة الحليما يدرني في الأرضين والسماء بأمنا حفصة البين أباد وبينما يدوم سوءا ونكاد بأمنا زينب سيد ما سوى مني وما بطن والحلم وسل بمالك وسامي وأبي خليفة وأمد لسجبي بجاه جبريل السجيب سؤالي وبلغاني مبلغ الرجال بجاه ميكائيل بالنعمة ونقي عن مثل حيث الكرما بجاه إسرائيل بالإرما وتكفني أول يوم الأمة بجاه إسرائيل كل يا جميل طول حياتي وكسى بعد قليل وجد واسلي لمن يدومي سعادة دارين واغفر لي به وليجوب للذي نهاني لنسمه بالأمن والباني وبالسعادة وبالحماية عن جملة الأسواء والهدايا وبالنجاة من سؤال العذاب وسكرات الموت رب والحساب وبالبشارة وبالسرور عند مماتنا وفي النشور وسليا وسلما على النبي وآله مع صراط النجب وفر لوالدي وفر لجميع أهلي وجملة صحابي يا سميع وفر لكل ذي تعلق بها واقعا سعادتي يا ربي يا ودمنا وقرنا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسليا على النبي وسلمي واهدي به حاجة كل مسلمين وسليا على النبي وسلمي واهدي به حاجة كل مسلمين وسليا على النبي وسلمي واهدي به حاجة كل مسلمين وسليا على النبي وسلمي واهدي به حاجة كل مسلمين وسليا على النبي وسلمي واهدي به حاجة كل مسلمين وسليا على النبي وسلمي واهدي به حاجة كل مسلمين وسليا على النبي وسلمي واهدي به حاجة كل مسلمين وسليا على النبي وسلمي واهدي به حاجة كل مسلمين وسليا على النبي وسلمي واهدي به حاجة كل مسلمين الخبير لي والكبير ما لا يقول من النهاي ما الخبير لي والكبير ما لا يقول
Muhammadin
وبزين كلنا بلا تغيير لك خطاب يا غريب يا مجيب يا من به تسمني خير العجيب هب لي وللذين تعلقوا بيا هدى به لخير الله
سيدنا من قبلنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا جاهبنا وجعلنا سوادني ببايغات وتكفنا إدما والبايغات وبيننا وفي المال أولادي يا مالك العباد والبلاد وبارك في النوال أمرنا يا مصيبا بخير رد درنا لنا سجب يا خالق الجبال وجملة السقال أنت باري وهب لنا سرية تديم العمل الصالح يا قديم وهب لنا سرية تديم العمل الصالح يا قديم وهب لنا سرية تديم العمل